jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info teg ba neex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy do rek Cité Faye Sall kii di adulti daat ne dénoncé nag dàq bi nga xamante ne rek moom la ñu bëgg a dàqee ña fa nekk ci base boo xamante ne rek base légale la mu nekk nag kàddu yoo xamante ne rek kii di adulti daat na koy yëkkati ginnaaw bu mu ne société bu gestion d'exploitation du patrimoine bi nga xamante ne rek état moom moo ko tabax ñu dippee ko SOGEPA pare na rek pour génne lu toll ci juróom fukki famille ak ñaar yoo xamante ne rek dañoo jàpp na ñoom moom yooyu les villas ñu dippee ko nag Cité Faye Sall ñu daal di fay jógee ko nag fii ak août 2025 bu ñu sukkandikoo ci SOGEPA en fii nga xamante ne rek moom lañ fa def ak njaboot gi fa nekk nag dañoo daal di sukkandiku rek ginnaaw bu ñu occupé nag yooyu les logements nga xamante ne rek ne nañ daal nañ ko occupé de façon illégale la ci naka noonee nag bu ñu sukkandikoo rek ci réglementation bi nga xamante ne rek moom la ñu weel mu nekk dogal bi nga xamante ne rek daal nay jur nag réaction ci ki nga xamante ne rek moom mooy xeex ak yelleef doomu àdduma di Alioune Tine moom nag ginnaaw bu ñu ko contacté ne nag ñenn ci résidents yi nga xamante ne rek ñoo nekk ci boobule cité daal ñu yëkkati seen kàddu gis na rek yëf yi daal dafa daal di doy waar lool ci anam boo xamante ne rek ne nañu daal ñoom ci fondement bu jaar joor lañ fa daal di amee ne nag mbir mënu meew faw rek notion de continuité état war a am ndaxte nag bu amul continuité rek dootul am sens ne na nag nekkul bile yoon sax la ñu daal di gis ay hauts fonctionnaires ñuy daal di bénéficier wu nag yenn avantage mbir yu nu mel ndaxte nag mbir mu nu mel yàggoon naa am depuis Senghor ba nëga ni kon nag faw rek ñu daal di fàttali pratique historique bu gestion patrimoine public lu yàgg la kii di Alioune Tine nag ma ngay daal di sàkku rek ñu daal di jël ay mesures ci affaire yi nga xamante ne rek moom moo ñeer bu bale récupération bien immobilier bu état ginnaaw bu mu gisee ni rek lépp nag ci discernement la waroon a doon bu fekkee ne rek kaaw Cité Faye noonu demee na nag bu ñu ñëwaat ci àq yi nga xamante ne rek dañ ko daal di créer waaye nag daat nay sàkku ci autorité rek ñu gën a am considération ci position bi nga xamante ne rek am nañ ko ngir nag ñu gàntal rupture bi nga xamante ne rek engagement bu passé la jógee ko ci état du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen daw